Malik radiyallahu anhum kenn mënu la wax ak njub te boole wax ci moom Cheikh Seydi Hadji Malick moom góor ga dañ ko laaj waaw affaire u àjjana mu ni man nag Malick fekkewuma ba ñuy tabax àjjana tibbiwuma suuf ca àjjana yenuwuma dojut ca àjjana sottiwuma ndoxit ca àjjana kenn waxuma it fu àjjana ne man daal dégg naa ko rek xam naa it ni am na xam naa ko nag ci sama ngëm ak sama pas-pas ni lu am la waaye nag kenn indiwuma fi pour àjjana kenn indiwuma fi pour safara man daal yàlla dafa ni ma wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun man nag Cheikh Seydi Hadji Malick ma daal di teg sama ndigg fas yéene liggéeyal sama boroom liggéeyal ko ba fekki ko su ma demee nag ragaluma safara de ba tax may sonn yaakaaruma it àjjana ba tax may sonn man yàlla laa yaakaar bu ma demee nag ba taxaw ci kanamam mu ni ma yow Malick Fama loo bëgg ma ni ko man sa ngërëm wa ridwaanun min allahi akbaru sa ngërëm rek laa bëgg te wane na ni yàlla ko yitteel ala himmati fajal ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kullu wijhati waaw Cheikh Seydi Hadji Malick nee na yàlla lu ne def naa ko ci àddina lu ne def nga ko ci àddina ba mu soxlaa ñépp man nag dama cee bëgg a génn man daal man benn soxla rekk laa am ak benn aajo bëgg mu faju te mooy lan mooy yow ma bëgg la nga bëgg ma fàtte lépp yem ci yow